Wa assalamu alaykum mbokki aduna rawti nak mbokki Sénégal way rawti nak mbokki Grand Dakar ki nga xamné ni da bamu tojé bawol toj sin toj saloum toj fu nek muy ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants adjarou ndey Sel Diop Dieng ñewuti defati nak lu mësul am bir Grand Dakar muy le grand forum de Grand Dakar di ci wo jeune le grand forum des jeunes de Grand Dakar muy am samedi 2 ak dimanche 3 ci esplanade bu ñaar tali bi da lañ fa wax ci walu xey ndaw ñi waye da lañ fa wax ci walu formation yi waye da lañ ci wax ci walu finance bi waye nak mu and ci ak ay partenaires and ci ak ministère de la femme and ci ak Fongip and ci ak ANPEJ and ci ak ministère de l'emploi de la formation professionnelle et de l'insertion ñoo ñep nak ñu nek ay outil yo xamni ni tubarkala dañ ci wo mbokki Grand Dakar ak ndaw ñu parti bu ngeen mëna fêter ñew leen ngeen saisir opportunité bo nga xamni ni madame le ministre mi ngi koy may ci événement bo xamni ni moy événement bo xamni mus fe am muy outil bo xamni ni son excellence le président Macky Sall moko tek sur place pour trouver solution ci problème xeyu ndaw ñi ñu ci wo ñep di jaaramal madame le ministre diko sante diko gëreum te diko ñaanal suñu borom yalla ko yalla defal ndam yalla defal ko réussite ayda sambu di suñu jigen di suñu xarit di communicatrice traditionnelle moy communicateur traditionnel ñu and ak madame le ministre di liggéey ayda mom lay jox kaddu gi ayda yow lañuy déglu wa mama wax nga lepp waye xana di sante yalla jundul yonent bi madame le ministre de la famille du genre la protection des enfants mo soxla wa jigen ni té koku bu talalé loxom ci Grand Dakar ben jigen waratu la tok jigen ñi xam nañu ko mok ñun ci ciébi mok ñun ci tandarmay mok ñun ci soukari mok ñun ci xaru tabaski mok ñun ci biye makay mok ñun ci maladie ordonnance mok ñun ci ngenté yi mok ñun ci deji tubarkal mo wowo ci Grand Dakar ak soxla waat len soxla waat jeunesse am nak bëgg waxtaan ak ñom ci cadre xeyu ndaw yi té mom xeyon na bu yag bobu président Macky Sall waxul xeyu ndaw yi mo len joxon ciak ciak yi mo len joxon poulailler yi mo len joxon nen yi ngeen di jaay mo len jox liggéey yi mo len jox yépp ku dem université dem lonas dem ci hôpitaux yi dem fep fek fa xalé Grand Dakar mo len wowaat nak tay ndax mak président Macky Sall da ko ne na doli waat mu bëgg doli waat nak Grand Dakar soxla waat xalé soxla jigéen ñi woon ñépp na ñépp geen bu ko ken netal sa morom bu samdé bu sobé yalla Grand Dakar dina xamné ki len wowon mo len wowaat ta sa yu len wowe jox len bakous mataari pende digal mi ci betuwar yalla nga ñu yag wo ñu yag la uyu ndax mbekté rek nga ñuy wo ak lu baax ñi ngi lay ñaanal yalla ak législative yalla may leen majorité confortable assemblée nationale ñepp diko ñaan bo ñu wowe ñu wuy la ndax jam rek nga ñuy doy mataari pende digal mi ci betuwar gatt na way amna solo waye tamit dañu ñew tay ci bir jola diko def ci bir jardin bi waye fek fi une présidente très dynamique muy madame Diko nek agent aussi ministère de la femme tu bo nek jambar gi ndey Sélou Diop def bir Grand Dakar xamna tamit du jomb fi mu fi ñu nek ci bir jona ñu joxo fi kaddu salam alaykum ma ngi nuyu ñep di ziyan ñep di am contenté ci micro bi niñ ma ko joxé ni pour ma wax ci forum le 2 ak le 3 juillet bi madame le ministre ki nga xamantene moy jambar di lion ki jappalé xalé yi jappalé jeunesse bi jappalé ñep koku su woté ñepay téw surtout que mu wote ci lo xamantene ñew leen ma bo le amé projet ma financer ko so lu bëggé emploi mu wutal leen ko so lu bëggé formation ma defal leen ko te du première fois parce que yag na ko def kon ki nga xamantene lu mu yag def ñu tek suñu bëtt bu wote le 2 ak le 3 juillet lu jëm ci forum bobu kon képp kuy jeune dang ci téw inshallah ñu ngi ci wo ñëpp di ci wo wa zone à Grand Dakar le 2 ak le 3 ñëpp téwé ko mu gën mu doon ni gën lolu moy li nga xamné ni événement bi nga xamné ni mom lañuy préparer le 2 ak le 3 muy le grand forum des jeunes de Grand Dakar encore kiko def bu ciow li baré du mom way sa bu def mom la way ni ngi gëm mbokk ni nga xamné ñom ñoy ni bokk di sétane